goo xam ne moos ku koy waxtaane lu la ca dal nag bum la bett Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nañ ko sant ndax ñun luñ am ci diini ji rek ne leen wér ni Muhammad a tax ndax bañam damm na ca ay njabootam dee na njaboot gum jur ñaari at yàlla rey ba mel ne Ibrahima kese moo desoon ci suuru tamxarit wala bis boo xam ne ñëpp ngi civilé suur boobu la ko yàlla rey biñ koy denc toog na ci garab gi di jooy comme ni bàcc ma sàmba doon def di jooy yu métti ba ci kanam mu toog di ree ci la ko Aboubacar fekk ko nekk lu tax nga jooy tuuti sin tuuti nga ree mu ne ko inna al ayna tadmaw wa inna al qalba la yaxsanu wala naqulu ila ma yarada rabbuna wa inna bi firaqika ya Ibrahima lii la doon Njool Makka wax keroog nee na sallaaw xol bi am noo mettit ba yaa ngi sotti rongañ ndax sama doom ji ñuy denc waaye wallaahi lu coow li bari doo dégg wala way sama ndey Muhammad du ko wax ñun nag maa ne kaasal nañu dee 100 la woon Njool Makka nee na bàyyi la Aïssa ma jël 99 yëpp sama xeet mu des benn ñi koy xëccoo jullit buy dem dañ koy may par 100 muy noppalu ba dee jot ñi ba mu yegsi ci bakkanam ñi ñoo di ko ruugi dem Njool Makka la mu waroon na la doon sukkuraat yëpp keroog sukkuraatal nañu ko taxaw ci buntu fareetanam naan Aboubacar jiiteel Ali Omar a naroon jiite mu dem ba jub ko naan ko Ali Omar arrièreal ginnaaw bu ma jàllee ku gën Aboubacar taxawatul fii Aboubacar jiital mbindeef li ñuy bañ sama borom dana ko def danaa wuy ji sama borom man Njool Makka Fatimatu moo toog ci buntu bi ba ci kanam mu gis genn gan gu rafet ñëw dugg ne ko ana Mohamed mu ne ko sama baay dafay nelaw mi ngi ci biir mu ne ko ma ne an sa baay mu ne ko mi ngi ci mu tiit ne ko mi ngi ci biir bi mu yegsee ñëw Njool Makka déey ko ne ko sama borom moo ma yebal nee na c'est trop tard kaay mu dalal la recevoir na la altine suba lu mu fajar Njool Makka bul fi yendu ndeysaan mu ne ko baax na neel sama borom préparé naa comme li Serigne Moustapha Saliou def ne waaj naa taab ñaan sama borom sëñ Touba su fekkee dafa soxla ma ñëw ci peggam man Moustapha Saliou pare naa su soxlaa ma toog fii tuuti sax soxla naa waaye dem géem a gënal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la def Fatimatu bi mu paree mu woo ko mu ñëw Fatimatu daal di jooy ne ko bàyyi kii ma gis kan la mu ne ko kii mooy malaaka mawti dafa ñëwoon pour wax ak man yóbbu ma Fatimatu di jooy ba yonent bi di ko fóon ne ko kaay ma wax la benn Noël bul jooy 6 mois laa lay rawee nga fekk sama aljana yow Fatimatu bintu Sall kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dal na ci ñun lu ne kaasal nañu ko dem nañ bëñam dem na kër baayam ñi dàqe ko mu dem kër yaayam ñi dàqe ko mu woote ne yàlla ma yónni Abu Lahab ne ko tibtaayi yan wati déedat ne ko tab famali da'watika tabban lakka loolu la ko wax moo tax sama borom andil ko tabar yeddaa muy saar woo xam ne gone gu mënul sax moom ngay jéemee kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki yàlla bind teg ko ci kaw yawmal qiyaam mooy njëkk génn sama borom leneen lu mu génnoon mu doon yow sëñ Touba nee na ñaari jéego laa koy may su ko daagoo wala mu dox ko ma ne ko antal karimu annal qadimu dahran udimu mu may ramme sëriñ Touba borom bismi muhayminu mujriha bi qadratihi subhanahu murseha alama vali salami bi iznillahi dalikatan tabarakallahu fi hali wa murtahali jërëjëf Bamba waaw maal amini wal amin sëñ Touba ko wax de nee na su doxee ñaari jéegu ma fekk ko fu ne ko Njool Makka yow laa doon liggéeyal may ramme nee na kii laay xëyal di ko gontal man Ahmadou Bamba laajal ki andi woon guro ne ma Ahmadou Bamba da ngaa bëgg guro ma ne ko génnal ko nee na doom ju ma am rek tuddee naa ko Njool Makka pour ngeen xam ne bëgg la mu ne billaahi ba ma waajee ne damay gën a si xool si Njool Makka sëñ Touba dafa waajoon ne damay siyaare ji rasulillahi nee na guddi jot rasulillahi moo ko feeñu ne ko soo ñëwee ma jox la loxo nga jox ma loxo asamaan suuf mu ne kon nag fomm naa fallu busa faaw busa doomi aw busa fallu yaay dem ak sëñ ma sàmb ku nekk xat munoo wax lu la neex waay maam Cheikh Anta nee na dërëm ak ngërëm lu tubaab bi jeego lu mu laaj ma jox ko koppar ñi génn tuuti sëñ bu sew bi ne lépp luy xam-xam bu ko laar yi laajee ak arab yi ma tontu sëñ Fallu nekkee buntu bi ne waaj leen lu ngeen wax kii ne lii la wax kii ne lii la wax mu ne garanti yi dem dikk kenn du wopp kenn du ràgg kenn du faatu doomi aw bu sëñ
Fallu sëñ Touba danoon bu gaa yi yàlla yi jàllee yonent bi jàll ak gaayam kenn raw ma man ñu toog ba ci sëñ Fallu moo doxee ci gannaawam ne ko Ahmadou Bamba waxal say waxta bu ma ci boole mu ne ko Fallu lu tax nga wax la mu ne ko dañoo bokk ndey ma gën la bàyyi sëñ Touba sëñ Fallu ko waajal demal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Touba danoon bu may siyaare ji yonent bi danañ réeroo da ngeen ma fekk ci maqaama Ibrahima may jàng mu waay bu biñ demee xanaa xamoo sëñ Fallu nee na maa dollu sëñ Touba maa doonu Rasulullah jërëjëf sëñ Fallu bi mu yeggee arab yi dinañoo wax mu ne leen may Rasulullah ñu ne ko pour ñu gëm ko da ngay def ne Makka ba mu gëjee tawlu yàgg na Fallu fexeel bu Makka tawlo ñu xam ne yaa doon Rasulullah ñu toog tuuti sëñ Fallu ne ko am luy tooy fatal waaye muy di taw ba naar yi xuus ñëw na ko Fallu bu sa Fallu doomi aw bu sa doy na waay ñu toogaat mu ne leen lu des ñu ne ko am na ko faatu woon junne at ak juróomi téeméer xamuñ bàmmeelam soo fexee Fallu lay bañ xam bàmmeelam ñu xam ne yaa doon njool sëñ Fallu ne sukk boole noir balaa keroog la boole waxu ba yegg ci bàmmeel bi ne ko kuŋ fëgg ko ne ko Fallu la doomi awa bu sa koo ko jóg tissoone ne ko alhamdulilahi rabbil alamin bañ ma fëggee yaakaar naa ne bis penc moo jot mu ne ko gaayee la soxla arab yi ne ko dañ lay rey bàyyi la fi wala ñu bàyyi la fi suul la fi gaa yi jote mu ne dem leen maqaama Ibrahima xaar ma fa bu kenn jotee di xeex biñ jëlee hélico fekk nañ Fall sëñ Fallu nga toog ci maqaama Ibrahima di jàng xasida ga sëñ Touba waxoon ba ca toll ci yaasal fadila antal wasili li sil qadaay kon ma ne la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dama ne maam Alaaji Malik moom la doon liggéeyal moom la doon xëyal moom la doon gontal Maodo xëy na ne su ngeen mëntu sax ci li yàlla digle wala lim tere Maodo génn dëkk bàyyi leen Maodo ki ne ko woon da ngaa ragalul yàlla wala nangam daa dem ba ci këram di andi addiyee tuubal ko nag ne ko man la Maodo maa la indi loon addiyee di xool comme yow yàlla la bindee nga xam lépp kon sëñ Fallu ngoog mooy doomi aw bu sa moo wax sëñ Touba ne ko daa bind kaamil moom sëñ Fallu ñëw ñaar fukki kaamil ak ñaar la bind ñaar fukki kaamil ak benn la bind ñu ne ko lu tax mu ne sëñ Modou Moustapha moo def ñaar fukki ak ñaar mu xëy sëñ Touba ne ko sama borom nee na nga bindal ko kaamil bu mel nii mu ne ko nekkoy si yow rek laa mën a bindal ci gratuit waaye sëñ Touba bu ma koy bindal bàyyi sëñ Abdou Karim moo wax ne ko sëñ waxal sa borom ne ko su ma ko bindalee kaamil mu fa mu ne sama borom nee na Fallu lay looy weccee koo kaamil bi mu ne ku ne aslamtu nafsi wala nga bokk ci njool màkk bul dem sawara ku jébbalu ci yoonu muri wala nga aslamtu nafsi bul dem sawara bàyyi sëñ Fallu loolu la waxoon ma ne la sëñ Fallu Sëriñ Saliou moom sëñ Touba nee na li jamono amoon ci lu baax yëpp teg na ko sama loxo bi Saliou laa koy dimbale ci ay juróom téeméeri at yu manqué juróom ñeenti at la sëñ Saliou dund wax sëñ Alaaj Baare ne ko suba ci midi lu coow di am bari yaa xalifa ak sëñ Touba toogal sama sëñ Touba xamal ne ma Baara yaay première sët Sëriñ Saliou lal na darabam jël si jaadam sangu ba set jàpp def yëpp taal projecteur yëpp ba mu leer mu ne damay wuy ji sama borom kon Sëriñ Saliou kenn xamul lan la sëñ Issa Dieng moo ko fekk njaareem ne ko piiri mag sëñ Touba ne ko kii saa dooma Issa Dieng sëñ Issa Dieng daanu jël la ne ko maa ko tuubalee junne bii li sëriñ Moustapha Cheikh Saliou mii def nga xam ne 1 milliard 100 millions 2 millions moom la joxe addiya ba Sëriñ Saliou di joxe 40 millions 41 millions booba togg ko xale bi kon tabarakallah foofu lañ koy yemale sëñ Modou